may dagaan ci àqi mbër ma doon rañaan ñaan ci borom aras banaan leeram gëdul na màgg gam bismillaahi may dagaan ci àqi mbër ma doon rañaan ñaan ci borom aras banaan leeram gëdul na màgg gam tey maa ngi ñaan ci darajaam di jëfalaal bay yaram te sax ci sant sunu maam mi yàlla séddee tedd ngam Sëriñ Mbàkke Buso baax màgg nga lool fa sa borom bur yàlla sant na la moom yonen ba yaa xencu solom moo tax ngëneel yaa nga ko billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ci bis bu màgg bi nga xamante ni mooy bisub Sëriñ Mbàkke Buso di bis bu tedd ci lislaam waaye di bis bu tedd ci yoonu murit ñu nekk fii nag ci këriñ Sëriñ fadilatul imam Sëriñ Xaadim Buso ku ne xam ko waaye ku ne suñ ko tuddee tudd Sëriñ Mbàkke Buso waaye tudd taxawaayam ci kër gi waaye tudd taxawaayam ci xam-xam waaye ku ne xam na ni tey ji nag dañ fee nekk ak nit ñu tedd sang yu tedd te mooy ñi ngeen gis ci jataay bi ñu fas yéene jébbal kàddu gi nag inspecteur Sëriñ Mamour Mbàkke Hamdi mi nga xamante ni bokk ci kër gi waaye di wóolëre Sëriñ Xaadim moom mën a wax ci fànn yëpp ndax moom ku ko tudd Sëriñ Mbàkke Buso ndax moom dégg naa ko mu wax ni Sëriñ Mbàkke Buso moom moo ko gën a xam ñëpp kon nag buñ ñëwee ci xadara bu tedd bi di ko Sëriñ Xaadim dañ koy jébbal kàddu gi mu leeral tuuti Sëriñ Mbàkke Buso ak bis bu tedd bi nga xamante ni moom la ñuy defal maam ju tedd jooju kon Sëriñ Mamour bismillah aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaare di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi ñu nekk muy bisu lislaam di bisu yoonu murid yépp di bisu képp ku bëgg lu baax rek bisu suñu maam Sëriñ Mbàkke Buso doon koo xam ne xëy na fii la bokk fii la ay mbokkam nekk waaye ku ñëpp bokk la askan wu nekk rek léeg-léeg suñu borom dana ci def ay jëmm yoo xam ne ay patrimoine national la ñu doon loo xam ne gën a jege gën a yee la ñuy wax waaye ñëpp leen di bokk Sëriñ Mbàkke Buso nag ci ñooñ la ko suñu borom boole ci taxawaayam ci xam-xamam ci jëf yi mu fi jëf ak njaboot gi mu fi bàyyi taxawaay bi ñu amee ginnaawam mu doon koo xam ne wet goo xool rek suñ borom def na tawfeex mu doon ca royuwaay bu wér bokkoon ci ñi nga xam ne suñ borom tànnoon na leen ñu ñëw ngir jàppale sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñëwoon ngir liggéeyal ko lislaam mu amoon ci taxawaay bu am solo jege sëriñ bi lool sëriñ bi daa ko liggéeyloo ci anam yu wute daana ko féete ci mbiri boppam daana ko féete ci mbiri njaboot gi daana ko féete ci jëflante bi sëriñ bi daan jëflanteek ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ni ko kenn ci ak njabootam di sëñ Modou Bousso waxee ne Sëriñ Mbàkke Buso sëñ bi daana ko liggéeyloo ci lu mel ne ifta ci lu mel ne qada ak ci lu mel ne iqaamatul xudud kon ñetti cër yu bokkut ak noonu mooy di ko àttaloo ci lislaam di ko ubbeeloo ak it taxawaay yu ñu war a taxaw ndaam ngee boo fa demee tey fekk fa ay jeexit ci yoo xam ne sëriñ bi ñoom daan bëgg ñu taxaw ci ñoom genn anam gi Sëriñ Mbàkke ko daa taxawee daana ko féetee ci ñi nekk bitim réew muy bindanteeg ñoom daana ci féete sëriñ bi doonoon na koo xam ne mook sëñ bi dafa bokk sëñ bi xam ngeen ñi ànd ak moom am na ci ñoo xam ne moom bu sëñ bi woote wutoon yoon wi it moo leen yilif moom ci moom lañ bokk Sëriñ Mbàkke Buso ci ñooñ la bokk moom sëñ bi woote taxut mu topp ci ginnaaw sëñ bi naka jekk rek suñ borom boole ne la ñu ànd sëñ bi doon léppam nii mu melit sëñ bee ko ni melal day mel ne may yi suñ borom may Cheikhul Khadim ci wàllu xam-xam Sëriñ Mbàkke Buso daa bokk ci yooyu moom daa bokk ci yooyu day mel ne rek wet gu ne suñ borom baaxee woon na ci sëriñ bi ñu ko ca féete ngir moom mu mën a wéy ci liggéey bu mag bi nga xam ne nag moom lay wax alxidmatul uzma muy liggéey muy xidma gu mag gi dëgg nga xam ne mag ñii nga gis ñëpp sëñ bi tarbiya na leen génne leen sas leen ay liggéey yu mag ñu di ko def ba noppi mu doog a dem ci géej gi liggéey bu mag boobu nag
Cheikh Rafal sëñ Mandumbe sëñ Mbàkke Bousso maam Thierno maam Cheikh Anta ñooñu ñëpp ak ñu dul ñoom ku ci nekk la nga gën a ràññi ko sëñ bi féetali na la ci ba noppi doog a dem nag liggéey bu mag boobu nga xam ne moom lay wax ne fas na ko ci xolam lu mat fukki at ak ñett kenn xamu ci dara muy wa azharal xidmata ama jay shashi wa qalbuhu admaraha min ashashi ne ba mu ne bëreet rek la ko bëggoon a liggéeyal suñu borom waaye la ko fas ci xolam rek ba fukki at ak ñett ginnaaw ba nag la ko doogu fesal diggante fukki at ak ñett yooyu nag ci la jëf loo xam ne fi la fi bàyyi ay jàmbaar yu mag yoo xam ne ñoo taawu liggéey bi moom mu dem liggéey bu mag boobu nga xam ne bi mu dellu see day mel ne rek ay weñu tasaaroo yoo xam ne boo tegee acier ci diggante bi ñëpp day ñëw fekk si ko moo tax gis ngeen bi mu ñëwee defaatu fi lu dul weer yu néew rek ñu xam ne tubaab yi xam ne kii moom li ñu bëggoon ci moom safaan bi moo ci am mooy mbooloo mi daa gën a bari yi fi daa gën a réer ñu daal di koy génnewaat yóbbu ko gànnaar kon sëñ Mbàkke Bousso moom lañ nekk ci bisam mu doon ku màgg doon ku rëy koo xam ne doy na misaal ci li sëriñ bi bëggoon maanaam bu ñu bëggee génne prototype sëñ Tuubaa ni mu bëgg ku mel nan la bëggoon mën nañu teg sëñ Mbàkke Bousso rek ci jëflante ci xam-xam ci taxawaay doy na ci sëkk seere si sëñ Basiru wax ne sëñ Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu mas naa wax ne moom bu xamutoon sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Bousso mi mu xam na ne ku mu topp rek kooku la muy woote dëgg la loolu mooy wane ne kon jaay na fa njàngalem sëñ Tuubaa ba mu xam kii lim nekkee mooy lan dëgg bis yu mel nii nag buñ ci ñëwee ci yooyu rek lañ ci war a jàngate mooy jikko yi nga xam ne mooy borom bis bi mu doon ko bëggoon sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lu mu amit moom la ko jëbbal njabootam gi it tuddee ko ci moom ñu bari kër gii ñu nekk kilifa kër gi di sëñ Jaañe Bousso ñu ngi koy wax ci Ahmad Bamba Salis nga xam ne tuddee na kenn sëñ bi mu dem mu tuddee ko keneen mu si Ahmad Bamba Sani mu dem mu tuddee ko moom mi mu ñetteel bi suñ borom def mu des fi ba yëfi barkeel ba ñun ñi ñëpp ñu toog fii di ko waxtaane tey kon bis bu màgg la boo xam ne dolli ci liñ ciy fàttaliku nag doon yéene joo xam ne dañoo demoon ngir mottali ko sëriñ bi ndax xam ngeen sëñ Tuubaa bëggoon naa aji waajoon na sax bi mu nekk Tuubaa ba am ku mel ne Abu Humi ak ñu mel noonu waxoon leen ne leen dem leen wàcce ñëw ñu ànd far ci diggante bi rek li xew-xew bañ jël ko yóbbu ko ci géej gi waaye taxutoon mu yéene jooju dañ ci moom benn yoon waaye teewul rek mosu koo mën a def ba gis ngeen sëñ Mbàkke Bousso li mu wax ne sëñ bu mag bi mu fi jógee am na ñett yoon fi baax yoo xam ne bëggoon na ko te def ko ñett yooyu boole na ci aji màkka daane aji gi it mujjoon na waxatu ci ndax njaalim gi la nekkoon tàggoon ñaanal nañ ko ba tàyyi mu bëgg a ñëw Touba waaye nanguwuñ koo ba mu mujj noppi ndax xam ne kuñ nanguwut a bàyyi nga jóge njaalim ñëw Touba luñ la ba nga dem màkka daane waaye yéen ci mës a jóg ci xolam moo tax ba mu fi jógee ca déwén sa rek ñenn ci njaboot gi àndandoo dem ngir aji màkka waaye mottaliwaale yéene yi sëñ Tuubaa jooju sëñ Mbàkke Bousso mi bokkoon ci ña jiite yoon boobu ba gis ngeen li muy wax sax ne kenn ci njabootam ak ñi mu yilif rek dem nañ mottali yéene jooju ne sëñ Fall dem na it alwaladu min kasbi abiihi wala ni mu ko waxee loolu di fesal ne kon rek yéene jooju mat na bis bii tey ñu ciy fàttaliku seen ñibbisi googu ñu jóge woon màkka kon muy bis bu màgg di bis bu rëy ci lislaam di bis bu rëy ci yoonu murit ndax taxawaay bi sëñ Mbàkke Bousso am jëlale na xam-xam lim ci jëf nga xam ne téere boobu di Yawaaqiitu Silaat rek wax nañ ne ci fanweeri at ak ñett ci la ko taalif yoo xam ne bis bu set bu jant bi fenk da koy bind waxtu bi fenk buy soog mu bind ko bis bu ko rëcc ren da koy xaar bu déwénee ndax fanweeri at ak ñett yooyu ci ilmul falak mooy li ñuy wax lisdilaaf maanaam moson bi ci lay wër ba dellusiwaat fi mu nekkoon kon mboolem zawahir falakee yi am yëpp day am ci diggante bi nga xam ne téere boobu tey bokk na ci delluwaay yi gën a mag ci réew mi yi ñuy dellu ngir xam waxtu julli yi waxtu koor yi ak yu ni mel kon doon koo xam ne daal liggéeyal na diine liggéeyal na yoon wi lu dul jeex liggéeyal na lislaam lu dul jeex liggéeyal na njaboot gi lu dul jeex ba tey jii suñu borom def ko mu doon patrimoine boo xam ne réew mépp ko bokk xëy na nag gën a jege gën a yeey la ñuy wax moo tax waa Gédé gën cee jege moo tax yoonu murid gën cee jege waaye ñëpp ko bokk te jàpp nañ ne jamono dina dem ba ñu xam ne ku ñëpp bokk la rek ñu am ci taxawaay boobu tey ñi nag ñu nekk fii ci kenn ci ak njabootam di sëñ Xaadim Bousso di ab sëtam ñu moom it di woote bis bi mbokk yëpp ñoo fekk ko fi di ko ci ziar di ko ci ndokkeel sëñ Xaadim it doon nit ku baax koo xam ne yoon woowu mu war a jaar rek ci la jaar ak mbaaxam sax mën nañ ko bañ a yéem ndax bu fekkee sëñ Mbàkke Bousso mooy maamam ci wet yëpp bu defee leneen lu dul baax rek lañ naan fu mu ko jëlee waaye bu baaxee rek def na li ko war donte baax du doy waaye nit ku fonk xam-xam la nit koo xam ne ku ko xam ne ku fonk xam-xam la bu wér koo xam ne ba mu tollee ci jàng na li mu war a jàng bi mu jàngee ba noppi it ci toolu xam-xam bi ci la nekk di ci def waar di ci bay waaram di ci def liggéey bu am solo doon koo xam ne it jëlale naa moom it wetu xam-xam gi waaye ku am jikkoy rafet la moom sëñ Xaadim loolu moom ñiy jëflante ak moom xam nañ ne nit ku yiw la nit ku fonk social la lool waaw ku mën a dimbale nit lool koo xam ne alalam du ko boole kenn sëñ Xaadim moom yi koy booleeg nit alal du ci bokk wax dëgg nit ku yiw la nit ku baax la nit ku xam teraanga la man ab jaam laa ci moom xëy na doon te gëj na maa sang sax wax dëgg waaye sang na ma ay yoon yoo xam ne bu bàyyee sang gi du ma ko fàtte waaw
wax dëgg moom sang na ma sang yoo xam bu bàyyee sang gi du ma ko fàtte mu ko diggante bi mu nekkee Amérique ma nekk Maroc di jàng wax dëgg lim ma yónnee ci xaalis leer na ma ne xamu ko xawma ko man loolu leer na ma waaw wax dëgg yàlla loolu moom mën naa koo seere ne leer na ma lim ma yónnee ci xaalis moom buñ ko laajoon moom mi xamu nu mu toll man mii xawma nu mu toll ci bari gum bari daal wax dëgg loolu nag sang na li ma dese lépp ci kaw suuf moo tax lu ñëwati tamit jàpp naa loolu bàyyi lu dul loolu rek yàlla na suñu borom barkeel ko te kàttanal ko te sotti fi jàmm ñi fi ñëw ñëpp rek teraanga la leen ji mbaax la leen ji yiw la leen ji moo tax ñu ñëw fi ñoo ngi ñaanal suñu borom barkeel njaboot gi di ñaanal sëñ Omar Bousso mi xalifa sëñ Mbàkke Bousso suñu borom guddal fanam mottali yéenam bàyyi géde mi xalifa sëñ Jaañu Bousso it suñu borom yàggal ko fi te sotti fi xéewal sotti fi jàmm barkeel njaboot gépp fa tabarakallah borom bur yàlla sant na la moom yeneen bayaa xeñtu solom moo tax ngëneel nga yor nga ko leeral ma yow la yàlla taal barakatul kazul jalal waali sabil kiram ndax yàlla may nu tedd nga Sëriñ Mbàkke Buso baax ci Buso sey jikko ka baax xam-xam bi moom xotti na baax lu xotti baax rekk sa baax yow sa moroom kenn déggu ko Sëriñ Mbàkke Buso baax ci Buso sey jikko ka baax xam-xam bi moom xotti na baax lu xotti baax rekk sa baax yow sa moroom kenn déggu ko dégguma fenn sa moroom ndax yow danga gëm sa boroom te ca ragal nga sa boroom yow sey ngëneel kenn amu ko Maymunatul bintul Xadim jox na la waarisul karim mi ngi ci yow nekkal ci moom baali amar gëne koko Maymunatul bintul Xadim jox na la waarisul karim mi ngi ci yow nekkal ci moom baali amar gëne koko bu ñee li moo di sab tareet ba bëri goy taxaw tareet ñépp dee sëf sin tereet mu doy la wal yóbbu se ko moo gën bitig boo yor di jaay am njaay la moom am na nga ñaay te ku ko jaay du perte waay du lamb mu ku jàpp ko ala nabi xayril anam xayru salaatin wa salaam waali sabil kiram ndax yàlla may nu tedd nga ayaa muriidu saadixu jubal nga yow doob naafeq mbay sekk meetar saadixu way waa ngi nooni jàng ko